fal wasailu wasailun faqat. yi lay jottali mbir yi wasail yi ay wasail la rek, ay jottali ko waay la rek. dafa mënta ñàkk. boo bëggoon a xam am solo gi wasail yi am rek, tey nga de woon tey ji yaa ngi dem Dakar te doo jaar ci yoon, pour nga àgg du mun a am sax. bon nag wasail yi jottalikoo yi ñu jottalikoo pour mbir yi dañ ciy jottalikoo rek ndax dafa nekk sabab rek. mu ne ko wal muraadu maa qultuhu lak, dëgg càkkutéef yi dëgg mooy li ma la wax nii. mooy daal kuy am sëriñ na nga fexe ba ñaar yi nekk ci sëriñ, alquran ak sunna ci zahir, cheikhuna tijaani ci baatin. cheikhuna tijaani ak ku uutu cheikhuna tijaani radiyallahu taala anhu, moo xam muqaddam bi la moo xam xalifa bi la, rawatina bu fekkee nga xam ne ni dëgg mooy jëm Mawlana Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikh radiyallahu taala anhu, mu Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. loolu man maa ko wax. Baye mu ne ko na nga nëbbu sa mbóot dañ koy nëbbu. na nga suul li la yàlla jagleel, wadfin ma awlaaka allahu bihi min sirri rububiyati xatta yudhiraka allah. na nga suul li la yàlla jagleel ci mbooti rububiyatoom fam nekkee rabbu, moom lépp nekk boroom lépp, ba mu feeñal la, ba yàlla feeñal la. mu ne ndax képp koo xam na ni man tasaddara lil mashixati qabla wujudi l idni min allahi dayaa diinahu wa dunya. képp ku jóg nekk sëriñ te amoo ndigal bu jógee ci yàlla, kooku mu ne sànk na diinam, sànk na àllaaxiram. sànk na diinam, sànk na àddinaam. te yàlla dana la toroxal ci biir say mbokk, ci biir doomi aadama yi. képp koo xam ne nii oote nga loo xam ne nii nekkut ci yow, amoo ci ndigal, kooku dëgg-dëgg moo toroxal boppam, mu weer boppam. maay dégg Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop di wax ne, mu ne mi ngi mel ni ku oote woon rek tey ne am nga milliard. xam nga ku ñëw dana na cam, waaye tamit ku doon jox nit ñi tamit dana la xañ yow dootoo amat dara, waaye tamit nit ñi dañ la sikk ndax mënoo joxe dara. li nga oote mënoo koo joxe, te ku doon jox dana la jéggi. moo tax oote boo xam ne boroom amul ndigal muy mujj rek mooy tasaaroo
fu muy mujj rek mooy gàcca, fu muy mujj mooy torox. yàlla incha allah musal. te bëri na lool léegi, nekk nañ ci jamono joo xam ne sëriñ si ñoo ëpp taaliba yi léegi, boroom xam-xam yi ñoo ëpp jàngkat yi. maanaam ñëpp ay jàngalekat lañ léegi. politiciens yi sax ñuy ëpp population bi léegi. muy lu doy waar. mu ne bu la yàlla feeñalee nag fala maania li ataihi, bu la yàlla feeñalee amul kenn ku la amul dara, amul kenn ku la mun a xañ li la yàlla jox. wa ida ata fala maania, mooy sallallahu alayhi wa sallam wax si ñaan ga ne yàlla bu la joxee amul kenn ku la mun a xañ, waaye bu la xañee kenn mënul laa jox. ma ne bu la feeñalee amul kenn ku la mun a nëbbu, waaye boo nekkee ci nëbbu tamit kenn mënta tax nga feeñ. bon nag nekkal ci fi la yàlla teg rek, waaye bul yóotu dara, rawatina boo nekkee taalibe mooy lan? mooy ki xam ci boppam matadi, mooy ki xam ci boppam manqué mooy ki xam ci boppam ñàkk a xam. kooku wax dëgg yàlla jekku ci moom muy oote lenn lu dut hal min mazidin la. moom lisaanu xaalam dafa war di wax rek, ndollee ko rek la war di laaj. waaye toll ci war a dolleeku di ittewoo di dolli nit ñi, amaan na dootoo dolleeku mukk. bàyyi mu ne xubbu zuhur qabla ibaanihi yaqta'u zuhur. mu ne bëgg feeñ balaa waxtu feeñ jot dafay dagg sa feeñ, wala dafay dagg sa gannaaw bi ba nga xam ne doo ndax li ci nekk ci cëri bakkan. maanaam bëgg feeñ li tax mu garaaw mooy bakkan daf koo bëgg, te ni ku nekk war ngaa fexe ba xeex ak sa bakkan ba yooyu nga xam na ni mooy feebar yooyu taxoon nga ñëw tàllal sa bopp sëriñ bi ne ko dama feebar pour mu faj la. boo demee ba feebar yooyu yow léegi loolu rek mooy sa yitte, yow dafa mel ni la taxoon nga ñëw ne mooy feebar ba léegi wéragut ci yow, wala ba léegi day gën a màgg sax. ndax cëri bakkan bi ci nekk moo tax ñu bañ loolu. bu la yàlla feeñalee nëbbee fa in axfaaka allahu fal xafaa xayrun lak. bu la yàlla nëbbee nëbb googu moo gën ci yow. bu la feeñalee moo gën ci yow, waaye yow daal bul namm lu dul lu yàlla namm. bàyyi na ne képp ko bëgg feeñ kooku jaamu feeñ la. ndax la nga bëgg rek ak lu mën di do rek yow jaamu loolu nga. nit ku lam bëgg rek jaamu loolu nga. yow boo tollee ci war a bëgg yàlla, war a am sa càkkutéef, ittewoo feeñ, dëgg-dëgg boo na yàlla nga bëgg tamit da ngay wax rek.
yow feeñ nga bëgg. boobaa yow bàyyi na na yow jaamu feeñ nga. nee na ku bëgg tamit nëbbu kooku tamit jaamu nëbbu la. loolu mi ngi lay yóbbu ci lan, dafa laa bëgg a yóbbu ci ne yow daal nekkal jaamu yàlla boo xam ne nii lu yàlla bëgg rek loolu nga bëgg. fi la yàlla teg foofu nga gërëm. mu ne wa man lam yurid illa ma arada allah fa huwa abdullahi xaqan. bu fekkee yow bëggoo lu dul yàlla bëgg rek, nammoo lu dul yàlla namm rek, yow yaay jaamu yàlla xaqan. waaye waxoon na ci diwaan ba ne muraadi muraadul xaqi wal abdu kal qalam. nee na jaam bi càkkutee fam mooy càkkutee fi boromam rek. li yàlla namm ak li yàlla bëgg rek moom loolu la bëgg. waxoon nañ ne al muridu laa yuridu. al muridu mi nga xam na ni yàlla rek la bëgg, ñu ne kooku warta am leneen lu muy namm wala am leneen lu muy bëgg. yëg fihi taalluquhu bil muraad. ne doyloo al muraad mi nga xam ne mooy suñu borom subhanahu wa taala rek. bàyyi na fal aarifu man taraka muraadaatihi li muraadil xaq. nee na aarif dëgg mooy ki bàyyi ay namm-nammam ay bëgg-bëggam jàpp ci bëgg-bëggeelu suñ borom subhanahu wa taala ak i dogalam ci moom. maanaam li yàlla dogal ci moom rek ak li yàlla bëgg rek moom day ànd ak loolu. kooku mooy aarif. kon da ngay gis ne leetar bii nii Baay mi ngi ko bindee boroom xam-xam di kilifa ak ni mu ko menalee, waaye mi ngi ci yar képp kuy taalibe, képp ku bëgg a àgg suñ borom subhanahu wa taala ni nga war a mel. ak képp koo xam na ni aarif billaahi nga dëgg-dëgg, dal ma war a nekk sa melo mooy namm yàlla ak bëgg-bëgg yàlla. loolu rek na nekk sa namm-namm. li yàlla dogal ci yow rek loolu na nekk sa namm-namm. mu ne ko waxal haadi ne ko jox naa ko ndigal mu talqiin la jox la sirru ziyaara. mu ne ko ndax mbóot moomu mooy ñetteeli mbóot yi te ismul xaas bi nga xam na ni tur bi nga xam na ni tur wi jagoo maqaami yonent bi sallallahu maqaami cheikh radiallahu taala anhu ci tur ci sirriya ziyaara boobu mooy ñetteeli tur yi mooy ñetteeli sirru yi. te tur bi nga xam na ni moom lañ jagleel maqaamu sidna cheikh radiallahu taala anhu min ci. mu ne ko nag ma nuyul alal xalifati Habibullahi Seck, nag ma nuyul Habibullahi Seck, maa ngi sàkk ci moom ñaan
wassalaam wa kataba Ibrahima bin Xaaji Abdullahi Ñas wa ni atlu minhu duaa as-saalih. maa ngi sàkku ci ñoom moom ñaan bu baax bu xiw. leetar bi nii bàyyi mi ngi ko bind ba ci àllarba ci Koosi ci atam junne ak téeméer ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñett ci la bind leetar bi nii. yal nañu yàlla may dégg buñ déggee yal nañu may topp buñ toppee yal nañu jëriñ. yal nañu yàlla def ay taalibe tijaan xaqan, def ñu ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala xaqan. loolu mooy texeeg àddina ak àllaaxira. yal nañu ko yàlla boole defal ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.